لك الحمد والشكر يا ربي على جميع النعم الذي أنعمت بها علينا. الحمد لله حمدا. ñu sant yàlla bu baax mbokk yi comme niñ ko baaxoo di defee rek comme saa yu koor ñëwee rek ñu def ay émission yoo xam ne pour wàllu koor la ak yooyu kon ñi ngi fas yéene ñëw ci tomb bu am solo boo xam ne yéen sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def ñu tuddee ko liñ naan li'tikaaf yéen sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def nag daan na ko def jaamu yàlla bu am doole la dinañ wax nan la koy defee ak charte yeeg ak yi nga xamante ni moom la ñu tere nga def ko waaw ndax jigéen mën na ko def yooyu tamit yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha allah yéen sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def nag ci fukki fan yu mujj yi ci koor ndax nee nañu leetu xadir fa la nekk fa lañ ko nëbb ci fukki fan yu mujj yi daan na ci góorgóoru nag di ko def maanaam solo gi mu am solo li'tikaaf jaamu yàlla bu am doole la yéen tamit daan na ko def léegi si fukki fan yu mujj yi boo ko defee du ñàkk am na fan boo xam ni di nga ko tombek mu nekk laylatul qadr te nee na laylatul qadri xayrum min alfi shahr nee na moo gën junni weer waaw kon loolu am na solo tam waaye nag mën nga ko def avant mën nga ko def weeru ordinaire yi bu dul weeru koor waaye nag foog mu ànd ak koor yooyu yëpp yéen si ñëw waaye nag nga def ko si weeru koor si fukki fan yu mujj moo ëpp doole moo ëpp tiyaaba ndax nga tombek laylatul qadr waaw yéen sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def gedd lin naan soxna gedd njaboot gedd lépp dem tëju ci jàkka ji ngir jaamu yàlla yéen sallallahu alayhi wa sallam daan na jaamu yàlla sax ba tànk yu néew yi ñu naan ko yaa Rasulallah yow yaa Rasulallah lan moo tax ngay def nii jullee gi ba sa tànk ne est ce que jar na ko yow mi nga xam ne yàlla dala jéggal yooyu mu ne ngalawaay mën lu ñu jéggal kon jaadu na ma sant yàlla ci lim ma defal kon ñu ñëw li'tikaaf la ñuy jàngale nee na fil i'tikaaf wa xafifatuhu dégg nga wa xaqiqatuhu kat rek li'tikaaf buñ ko waxee dëgg-dëgg li'tikaaf mooy al lubsu mooy sax fil masjid yi ci jàkka yi da ngay sax ci jàkka yi waaye nag amul génn dégg nga ala wajhil maxsuusin ci anam buñ ko jagleel nag am na anam buñ ko jagleel mooy lan mooy li'tikaaf mënoo ko def te àndul ak koor foog mu ànd ak koor nag bu la neexee nga def ko jour ordinaire bu dul koor waaye nag nga def ko koor moo gën dégg nee na wa aqalluhu yawman wa laylatin dégg nga nee na daal bu maanaam li'tikaaf daal lu si gën a néew mooy nga def ko guddi ak bëccëg lu si bëgg wax rek mooy nga def ko fan waaw bés bu mat sëkk mooy kaamilatan mooy bés bu la neexee nga tëju benn fan nga def ko bu la neexee ñaari fan bu la neexee ñetti fan waaye nag wa akmaluhu 10 ayaamin waaye nag li si gën a mën nag nee na nga def ko fukki fan moo gën nag nga def ko bu la neexee nga def ko ñaari fan kii dégg li'tikaaf nag lan mooy li'tikaaf lan moo tax nee na woowoo moom de min nawaafilil xayri mi ngi bokk ci maanaam naafil yi nga xam ne ndool leen ci yiw la waaw ndool leen ci yiw boo ko defee daal maanaam say tiyaaba day gën a yokk say jaamu yàlla ak yooyu waaw day gën a yokk daal dégg am na nag ay ponk yi ñeent la nag nee na al awalu bu si njëkk ponk yi al mu'takif mooy aji li'tikaaf yi ki nga xamante ni moom muy li'tikaaf dem si jàkka ji di jaamu yàlla kooku dañoo bëgg mu nekk jullit dafa war a nekk jullit waaw mu nekk koo xam ni mu mayyiz la mu nekk koo xam ni ku jekki la maanaam koo xam ni majeur la ba tey li'tikaaf fa yasihhu dana wér minal mar'ati jigéen mën na ko def li'tikaaf may nañ ko jigéen def ko góor ak jigéen yëpp mën nañ ko def wa sabi ak xale tamit mën na ko def wa raqiqi ak jaam tamit mën na ko def waaw mooy premier ponk bi ñaareel ponk bi mooy thani as-sawmu fala yasihhu bidunihi mooy dafay ànd ak koor mënul wér li'tikaaf lu dul nga boole ko koor moom mooy ponk ñaareel ñetteel bi as-salis mooy al-mu'takifu aji li'tikaaf wa huwa moom de fil masjidi daf koy defee ci jàkka kon mënoo ko defee ci kër wala ay hôtel ak wala yu mel noonu kon ci jàkka nga ko mën a defee
kon fala yasixu du wér fii gayrihi ci lu dul jàkk kon ci jàkka nga koy def dégg ñeenteelu ponk arrabia al istibraau mooy sax ala amalin maxsuusin ci anam bu wan ko jagoo maanaam am na jaamu yàlla yoo xam ni moom lañ ko jagoo pour nga def après moom la ci ñoom minal ibadaati ci jaamu yàlla yi yooyu boo xoolee nag ñett la waxoo moom bis njëkk asalaatu mooy julli dañoo bëgg nga def li'tikaaf di julli def sa ay naafile gi yooyu di julli gu bëre beneen bi mooy woo qiraatul quran bëgg nañ tamit boo si nekkee ngay jàng alquran lu bëre di nafar di jàng téere yàlla bi di ko seetandal yooyu beneen bi wa zikrullahi taala mooy tudd yàlla mu kawe bi mu màgg bi di tudd yàlla di zikar istighfar ak la ilaha illallah moo xam ban tudd yàlla nga di ko bëreel ñett yi boo tëjoo di li'tikaaf bëreel li ngay julli bëreel li ngay jàng alquran bëreel li ngay tudd yàlla waaye nag am na yoo xam ne nag sim nañ ko ci li'tikaaf nit ki di ko def wa yukrahu lahu an yafaala gayri hadihi thalathati nee na sim nañu li'tikaaf nga defee ko yu dul ñett yi mu la wax mooy julli jàng alquran zikar sim nañ nga def ko yeneen yu dul yi nag waaw yeneen yoo xam ne bokk na dëgg la jaamu yàlla yi waaye sim nañ ko waaw mu ni kal istixaari bil ilmi maanaam nga tëju pour ay jàng xam-xam ak yooyu pour say dars ak dugg loolu bëgguñu ko wa kitaabil kasiiri min alquran yi bëri looy bind alquran tëju di bind alquran ay kaamil ak yooyu wala li bind ay kayfiyaat yooyu noonu bëgguñu ko dégg waaw yooyu nag bëgguñu ko dégg te bëgg nañ tamit ku koy def wa an yakuna imaaman ratiban mu nekk imaam ratib waaw bëgg nañ mu nekk imaam ratib waaw bëgg nañ ko lool dégg nga déedéet maanaam nee na wa kitaabil kasiiri min alquraan yi dégg nga wa an yakuna imaaman ratiban dégg nga waaw dégg nga waaw ba tey tamit bëgguñu tamit nga koy def di génn jàkka ji di yéeg comme li ñu naan ay terrasse ak terrasse u jàkka ji wala ay sóorul jàkka ji loolu dañ koy daal di bañ nag dégg ak lu si mel na ay jaale génn di jaale loolu bëgguñu ko tamit ak génn di ndokkeel ak yooyu bëgguñu ko dégg loolu yëpp bëgg nañ dégg waaw waaye sopp nañ tamit booy li'tikaaf wa yustahabu al i'tikaafu bi ramadaani wa yata'akkadu gis nga min ashril axiri minhu lim la waxoon sànq rek day ñëwaat sopp nañu booy li'tikaaf nga def ko ci weeru koor weeru ordinaire yi mën na nekk waaye nga def ko ci weeru koor day gën a ëpp doole ndax fukki fan yu mujj yi pour nga tombeek leetu xadir loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def nee na dana gën a feddali dana gën a am doole wa yata'akkadu bi ashril axiri minhu gis nga comme fukki fan yu mujj yi moom lañ ci gën a bëgg nga def ko ci i'tikaaf ndax moom muy ëpp doole waaw kon loolu moo doon waxtaan bi après incha allah xam naa ni ci kii lay ñëw incha allah mbuuru koor beneen émission incha allah suñu beneen jotaay incha allah di leen gërëm di leen sant wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.